Oui. C'est À cool. quelle heure est-ce... Well, what... Tu es où? Ici in the black. You're where? In the black. No, quel country? Like, what country? I don't comprend anglais. No, I don't comprend anglais. no, quel nation? How do I say country? Wait, I'm trying to learn maa ngi French. Sénégal. Oh, okay. maa ngi Sénégal. Quelle heure est-ce? In the black. I don't speak Wolof. I don't speak Wolof. I don't speak Wolof. Français. I can't to see your ass. Français. Fuck you, Parle man. français, parle. Ni. ma gis nga xottu xale bi yow ci me respecte pas te leen dinaa la ko wax billaahi bés bu ma la fekkatee si direct kooku xam nga man maa ngi insta bés bu ma la gisatee si direct kooku dinaa la wax li ngay dégg wala Ibro yaboo ma ñaari yoon de déggal bu baax li ma lay wax. yow yaa ñàkk fayda yow nga nekk naan Instagram déglul sama compte bi lañ piraté woon benn déglul dañ ma piraté woon benn ak duma déglu li ngay wax duma déglu intéressé yow lan moo la manqué ba nga defal nànk hackers yi mooy ñooñ di piraté ay compte ñoo dugg sama compte di commenter léegi laa récupéré sama compte léegi defal na duma la déglu laa